Alaaji Malik wa abidu wa tariku awqatin li xidmati cheikhihi ka abidi asnaamin bi gayri miraay laqina zamanan la yubaluuna sahbatan wa ma diinuhum illa tuwaalu binaa'i zamanu tumuuxu lcayni duna qanaacatin wa ma diinuhu illa ixtiyaazu saraa'i ñu gis El Hadj Malick taalibeem yi ba ñu bëggee di sàggane julli mais daf leen saaga maam dàq leen génn leen sama kër su jàkka jotee te ku ma gisul jàkka ji su ma ñëwee daa génn di leen dóor nag baytam ya daje nañu jamono joo xam ne de dara baaxatu fi nit ñi faalatuñu sell seen diine mooy tabax yu gudd jamono joo xam ne maam may sa bët teg ko ci alal rek sa diine mooy làq alal jamono boo xam ne da ngay bàyyi waxtu yàlla yi ngir sa liggéeyu sëriñ ku ko def yaa ngi mel ne kuy jaamu xërëm ci lu benn werante di leen ko rattax ba kenn ñematoo tar bi jumaa wala jàkk wala dem bindi jàng bu jàng jotee mu ne ana du ñu ne man ca tool yi mu jóg ak jukki ba bu fekk la fa ñu la téyeel ëllëg bi ma wax la lu yàlla wax man ba dem su ëllëgee doo am xalaatu ba ñu jàngi noonu la def ba jàngal ñëpp def décentralisation te yëpp mu ngi ko teg ci yaru Cheikh Ahmed Tidiane waaw nee na su ko defee loolu mooy tax sa xol di fees ak yàlla nag waaw xam nga dafa am solo am njiit lu mel noonu dafa am solo ndax la Anas wax ni ma nafatna aydiyana min at-turabi wa inna la fi dafnihi hatta ankarna qulubana mu ni bu ñu suulee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fëgg suñu loxo ci suuf si taqoon ci fëgg suuf si taqoon suñu loxo rek suñu xol daal di commencé am du ñu yàgg parce que présence yonent bi dafa amoon solo ci suñu biir ndax dafa nekkoon benn facteur bu efficace présence yonent bi dafa nekkoon facteur bu efficace nee na su ko defee yar boobu nag moo tarbitu bil himmati wal xaal toog ak taalibe di ko wax diine da ngay seet suñu Babacar Si bu 11h mu jàpp ba sell sol mbubbam yu rafet ya tuura parfum bu neex ba ñëw toog ci saal bi ñun ñëpp ñu ñëw jàpp ku ne toog janook moom du caaxaan kenn du fa jëw kenn du fa tudd nit kenn du fa wax politique kenn du fa wax adduna yàlla rek di ko poser question yi nag ci xam-xam balaa kontaan nag nga laaj ko ci xam-xam waaw waaw mu daal di kontaan nag loola lay nekk ba yàgg mu xool montre am gis ni mooy mu ne ah weeru gar kat mu ngi bëgg a dëgg wu janaab dañ leen ñu waajali waxtu bi ñëpp jóg julli ji waaw kay loolu mooy tarbi lu baax ngay dégg lu baax lañ lay wax lu baax ngay dund sa sëriñ dama nga ni sëriñ boo xam ne da lay jëli muy jigéen nga jëli ko ñu wéet loo fa xam loo fa xam moom ndon ka mu dem jëli ko jigéen bi ah ñoom ñaar ci biir la waa jëyoon wax kañ nga fi ñëw kañ nga fi ñëw mu ne sànq ba tey waaw attention sëriñ bi dafa ma soxla woon rek de loo weddi demal trafigal ma indil ma demal jëndal ma sàngara te lépp nga di ko gëm ñoo su ko defee nag kon Cheikh Ahmed Tidiane tarbiya am loolu tarbiyatul himmati wal xaal bàyyi na tarbiya bu yàgg ba tarbiya dagloo taaliba dawloo ko bayloo ko taxanloo ko matt gorloo ko garab gasloo ko teen yooyu bàyyi na ko moom da lay yar ci jaamu yàlla ngay seen lu yiw
moo tax suñu Babacar Si mu ni sama waaj ca Tiwaan mu ni gis ngeen Seydi Hadj Malick jalaaliya rek la amoon man nag jalaaliya ak jamaaliya laa boole jox leen bi Seydi Hadj Malick daari yàlla ju mat sëkk waaye daari ji ñun kub man nag damaa boole ci daari ji li leen neex ñooñu yàpp xar yi du fi yéen a koy lekk basin yi yéen a koy soy ceeb bu ñun bi yéen a koy dal waaye bu ngoon ne yéen wër malaanum ba si fay de mu jalaali ak jamaali yow yàlla solo lu neex xam nga yàlla dafa rafet lu rafet la bëgg waaye soli sagar sol yu tilim yàlla bëggul ku tilim boo tilimee rek yàlla moom génne na loxo moo tax mu indi ñàpp ak cangaay yàlla dafa bëgg lu set bëgg ku set nit yàlla day set lekk lu baax te jàpp sa njàmbur la am sama tukulóor ba doon wax su ma ko ne kaay ñu lekk laax mu ne man daal Aziz man du lekk laax ma ne ko mu ne li moo dee lekk laax solo ko day furi ma ne ko looy lekk nag mun ma ceeb mu saf laalo waaye sa bopp waxuñu nga tawaat fi ko waaye boo ko amee lekk ko su ko defee nag nee na ñoom wali yooyu nag nga xam ne dañu ragal yàlla xam yàlla ñoo wutu yonent yi moo tax ñu jaayanteeg ñoom ñoo wutu yonent yi ci yar ruuxu jaam yi jële leen ci ay tilim tilim jële leen ci jikko yu bon jële leen ci habitude yu jaarul yoon yóbbu leen ci fa yàlla bëgg mu ne moo tax yonent wax ni laa tazaalu taifatu min ummati ala nnaasi min ummati zahirina ala alxaq laa yubaluuna man xaalafahum xata yati amrullah nee na yonent bi nee na jamono bu nekk dana am jaam ci jaamu yàlla yi ñoo xam ne dañuy nekk ci dëgg di gidi nit ñi di leen yóbbu ci yàlla ba yàlla yi fa taxañ suuf si su ko defee nag kon Cheikh Ahmed Tijani noonu la doon doxale nee na moo tax benn taalibeem ki defal Nizaabu Rahmati wax ni bila xalwatin rabba wa rabbaw bi xalwati moom de yar na ñëpp te dugalu leen xalwa te gaañu nag bala ñu ne ma yar kenn dugal man koo dugal xalwa mu ko nag fa sattaana sore na ñaari Yazid yi ñaari ceefaatim yi bokk sidi xaye suñ baabi ko si rabba bila xalwatin ashaabu alaman xata istaqaamu fa yàlla allahi man xaahu c'est ça nee na su ko defee nag boobu yar la taalibeem yu topp ñu ko toppoon ci ay muqaddam ñu ko toppoon ci ay taalibe ñi nga xam ne wasaaroo nañ ci goxi adduna bi nee na di koo xam ne kii mu nga juddoo ci aynu maadi waaye